dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV abonné wul nga daal di bës tous cross notification bi rek lépp yemb vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel ak Touba Mbella TV dara dootu la أمن نزيل أدوى كل البارية نور دري وعدوى عرو خري وعدوى أمن نزيل أدوى كل البارية نور دري وعدوى عرو خري وعدوى أمن نزيل أدوى كل البارية